من بيصون قد فجحا yéen ñi ko yàggoon a bëgg nag te di ay soppeem Serigne Ndiap Mbaye ni ma xaar bi yàgg na ñu duggoon studio rek fas yéene leen a waajalal way woo xam ne bu génnee dana leen neex way ca kan Serigne Fallou Mbacké waaye lii du dëgg waay moom tasun ci aw rajab la ñëw di saf weer doon nay taaxala Sëñ Fallu cër ba daafoo mu ni ma yemuma foofu ba tey ca wàllum xasida ma lii laa ca wax muy lu spécial lu ñu leen ci junj rek la ca des a ëpp ganeen ajjal isi samsi tuqu fi kawkaban abadan maasini maari mama sax saat fi la ma njàng mu spécial ki nga xam ne moroomam yépp nawloo nañu ko te du jàngantu nag dalay jàngal njàng mu dëgg ñépp bàyyi ko xel ndax war ma ji mu am ci mat rawatina ni muy bàyyee xel xale njàngam mu set nag te sell dëggu te neex Serigne Ndiap Mbaye xasida yar ba bokk na ci li ko aw askanam gën a nawe waaye am njàngam muy toj baas waaw njàngam muy toj baas ci kàddu gu leer naññ kàllaama gu set wecc li la indi la nag bile olofal Fallu lu musa wax yàlla def ko mooy góor borom aliya mooy mbër wurusu du xam ne mooy ko def du kër gu may talaalo Sëñ Fallilu xam-xam bu ikamaam bam yoroon dañoo waaru mu ni ma DJ Mbaye normal yemuma ci wolofal bi rek nag dama ca njëkke xasida gu mat sëkk njàng ca njàng mu sell te neex delloo siwaat mag ña bàyyiloo waat xel ndaw ñi ca xasida ya Serigne Ndiap Mbaye lii la def adama nooran mun katima lirjaddi adama nooran dal di koy toje nag wolofalu Serigne Fallou Mbacké maa la ko wax way na ku jara way bàkk ku jara bàkk xamle waat ku jara xamle muy Serigne Fallou Mbacké musul tas yaakaar yi jenn gor nag mi ngoogu nag Cheikh Abol Baraka mooy ka doon bu baam Cheikh Ibra Fall maamam jëmoo diyaaram Cheikh Abol Baraka mboolem ku ko bëgg dana disponible après Porokhane jàppale ni le 12 février bi daal 2022 ku bëgg a déglu bile wolofal dana disponible la mu ca way Sëñ Fallou déggal ma lii ay waay njàng maa nga fa mu nekkoon waaye ak Serigne Ndiap Mbaye xasida rek mu ni ma xasaayit géet ca laa koy daal di génne lépp ca la 12 ba lay génn ñu fas yéene bànneexu rek dundu kas rajab ca ba muy moom ñaan nag ci yàlla sunu borom bi dara tawul ci darajey Sëñ Fallou barke màggal gi daal ciy wàcc way wi daal di saawaan baawaan ba àgg ci fu ne ciy tawféex mën nga woo nag Serigne Ndiap Mbaye ci 77 826 33 61 ba tey yombalal na leen jokkoo bi 76 476 63 20 Serigne Ndiap Mbaye ni ma mboolem ku bëgg son bi waaw moo xam wala fa la Sëñ Fallou bi la wala njàngum xasida mi mbaa sax nga bëgg ku la jàngal sa programme bu mu ci mën di doon jéemal a jokkoo ak ñun ci yooyu la numéro téléphone ndax nag ñi ngi fanaane ay programme di jàng itam ay ngontu te xeebaluñu kenn bësam maa la ko wax ki saf mag ñi di tiitarum ndaw ñi ndaxum njàngam akuk yëgam jëmale ci ay soppeem kooku Serigne Ndiap Mbaye la Serigne Ndiap Mbaye nag moo ngi dëkkee Touba di ndiggu Serigne Fallou dëkkee fa nag way Serigne Fallou ci way wuréy wii wàcc nga ak barke njol Makka ak borom Tuuba yàlla sax di nu jiite ci barke baayam